واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu ak a ziyaar mboolem ñi nga xamante ni si ñoo ñuy seetaan te di ñu bàyyi xel fii ci almaktaba Cheikhul Xadim. ñoo sàkkoon ci ñun nag ñu def ay séere yu gàtt rek ci jëmm ju tedd ji nga xamante ni si moo fi dëddu fan yi muy Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdoul Khoudous. ñuy wax ni jëmm jooju nag wax ci moom dana jafe ci ak wet, waaye dana yomb ci ak wet. dana jafe mooy nga wax li nga xamante ni si xaj na moo aju ci moom lépp, wala li nga njortu te loo ci wax xaj na dana am loo ci bàyyi. dana yomb mooy li ñuy wax xañ na dana ci bokk loo xamante ni si moom dañ koo xam dund ko fa, ndax yàlla dogal na bokk nañ ci ñi nga xam ni jaar nañ ci daaraam jooju, daan toog ci saalam boobu mu ñuy tëralal ay téere ci jamono yu yàgg, ay 2006 jàpp 2007 ba 2008 année yooyu. mu nekk jëmm joo xam ne nag li ñëpp wax rek la ñuy wax, ndax nit la woon koo xamante ni si rek li ñuy tudde al insaanul kaamil yàlla dajale woon na ko ci jëmmam. mooy doomu aadama boo xam ni bu mat sëkk nga, boo xam ni amul genn wàllu guñ lay xool ci li yàlla sàkku ci nga doon ab xalifaam ci kaw suuf ñu wax ni wàll gi manqué nga ko. ndax yàlla dogal na bu dee xam-xam moom kenn waxatu ko. xam-xam moom géej la ci goo xam ni ñëpp nangu dañ ko xam nañ ko, muy ndimbalul yàlla ak tawfiixam. mu jànge ca mag ñi nga xamante ni si ñoo ànd na sëñ bu mag bi sëñ Abibu, jànge ci daaraam ba génn di jàngale géeju lool nag. yàlla dogalit muy exemple bu am solo ci doomi Sénégal, ndax bariwaa na ñoo xam ni bala ñoo nangu seenum njàng wala ñu koy ndamoo rek dañ naan jànge na ci université sàngam, génne na ci, am na diplôme sàngam ak sàngam. waaye amul kenn ku mën a werante ni sëñ Abdou boroom xam-xam la boo xam ni bu ñëpp naw xam-xamam te nangu ko, donte nag mën na ni ay jéegoom soriwul comme ni ko ñenn ñi defee di lim naan université sàngam. mu nekk koo xam ni ci côté boobu moom ku am solo la ci. bariwaa na ñoo xam ni sax ci université yooyu ñu wax yi gën a fort ci àdduna bi lañ génne, te bu dee ci wàllu xam-xam gi daanañ ñëw ci moom di gàggantikoo ci moom, wala sax ñu bind jox ko mu leen koy toppal. loolu dafa nekk exemple bu am solo ci doomi réew mi. bu dee ci geneen wàll gi moom mooy Sëñ Abdu moom mbaxam gi foo ko takk rek weesu na ko. ndax man mii di wax ak yow li naan wa ma shahidna illa bima alimna moo ci am. ndax dafa am loo xam ni dama ko dund ak moom. daan julleendoo moom nii ci biir jàkkaam, di dendeek moom, di nekk ci wetam. bu ngoonaa ne ma ñëw ci saalam toog mu may tëralal ay téere, may sàkku ci moom xam-xam ci ay at yu yàgg. ba ma jaxasoog moom nag yàlla dogal na jële naa ci moom loo xam ni jàpp naa ni su ma jaxasoowutoon ak moom ci àdduna du ma ko jëlee ci doomu aadama. ndax ni ko Ahmadou Mbacké di waxee, dafa bari ay mag ñu baax ñoo xam ne dañ ñuy nettali seeni jaar-jaar, naan ñu diw sàngam nii la meloon, sëñ bu mag bi nii la meloon, maam Cheikh Anta borom daaru, kenn ku nekk ñu koy jàng, waaye loolu lépp dañ ko daan dégg.
waaye yàlla tawfiixale ñu nag ñu amoon jëmm yoo xam ni mbooleem liñ daan natt ci mag ñooña maanaam dañ daan jonjonteeg moom di ko gis ci moom ci mbaax gi, ci dëddu gi, ci ragal gi yàlla ak lépp loo xamante ni si yaa ngi ko daan natt ci mag ñu baax ña di ko jàng ci ay téere ñu naan la diw sàngam nii la meloon jëmm jooju da nga naan jàkk Sëñ Abdou Rahmane xam ko rawatina nag soo dundee ak moom nekk ak moom loola moom amul kenn koo xamee li ma naan muttafaqun alayhi la ku ñëpp dëppoo ci moom bëri néew na koo xamante ni si nit ñi dëppoo woon ci moom waaye ku gis keroog bisam ba da ngay xam ni Sëñ Abdou Rahmane nit la koo xam ne ku ñëpp dëppoo ci moom la ci ak mbaax ci yiw ci mën a dimbalee nit la koo xam ne ku aman yitte la li ma gënoon a yéem ci Sëñ Abdou Rahmane saay boo fa àndeek nit ndax ñun ñi nga xam ne dañoo amoon lu ñu mayoon ci boppam yenn saa yi da nga daan waxtaan ak nit moo xam ne ci daaraam nga génne mun la damaa bëgg nga gunge ma siyaari Sëñ Abdou Rahmane su ko defee boo demee nga présenté nga waxal ma ko diw nangam ak nangam wala yenn saa yi nit am soxla soo xamante ni si day bëgg soxla place wala soxla nangam ni la damaa bëgg nga gunge ma ci Sëñ Abdou Rahmane comme yow xañ na xaw na laa ràññee tuuti su ko defee boo demee mu ñaanal ma waaye yàlla xam na ni soo juumaan ba ànd fa ak nit soo ñëwee maanaam yitte ji nga xamante ni si moom la lay may ak ki nga xam ne moom nga àndal day bëgg chaque année wala chaque weer ngeen dellu fa man mii di wax ak yow bi ma ko mujjee gis lu jiitu loolu gis naa ko waxtu woo xamante ni si waxtu xam ne musu koo ubbil nit muy waxtu 9h ci suba nga xam ni même man ba ma fa tenkee daan jàng sax waxtu woo daaw ma ko gis dama faa njëkk a ñëw ak fajar ak ngoon ñëw fekk mu xaw ma mu am kum taxaw ji xaw ma jotuma koo gis ci ëllëg sa sëñ Ahmed doom ji ni ma léegi kon da ngay bàyyi ba fajar gi nga ñëw yàlla dogal ca fajar gi may ñëw ma xaw a naaje bi may ñëw fekk naa mu duggaat ci biir mu ni ma kon da ngay bàyyi ba ginnaawaati suba nga ñëwaat te ginnaaw suba ma àndaat ak ki ma àndaloon taalaat oto bi ñëw ak fajar ma ñëwaat fekkaat mu fatu sëñ Abdou ni ma yow de sëñ Jibril wax dëgg yàlla baagante nga fi ñetti yoon waaye xam naa lu mën a xew daal léegi yow toogal rek bul demagul ma jéem a fëgg sëñ bi daal di ñuy jox foofu ndekki ñu daal di kii mu daal di dugg ci biir daal di fëgg sëñ bi daal ko koy wax waaye li ma ci gën a yéem mooy ba mu ko waxee dañu ko na agsi muy waxtu woo xam ni kenn daawu ko gis nga xam ni képp ku ko daan gis ci jàkka ji rek nga ko daan gisee waxtu woowu noonu maag sama xarit boobu ubbil nañu ñu dugg foofu ci saalam bi muy jàngalee ñu toog fa wax ak moom wax yu yàgg sàkku la ñuy sàkku ci moom mu ñaanal ñu xoolal googu yëg ci ay donga yu mel ni ñun nga xam ne rek dañu daan jariñ ñun jariñuñ ko dara jamono dañ fa nekkee waaye ñun moo ñu daan jariñ waaye teewut kóllëre googu da koo jàpp ko ba képp koo fa àndal ak kum mën a doon boo ñëwee da lay jox yitte joo xamante ne si yitte joo xam ne yitte mu gënu koo kawe ñu bëree bëri dañuy wax nii rek waaye Sëñ Abdou yaakaar naa ku jaxasoowut ak moom mën nga koo bañ a xam dëgg-dëgg ndax li ma gën a yéem mooy ragal yàlla gi ak waggar suñu borom gi maanaam foo ko natt rek weesu na ko foo ko natt mooy koo xam ni lenn képp moo daan jàqaloo nit ñi su waxtu julli jotee ñu ni Sëñ Abdou julli siwut loolu saa yi bu ñu ko masaa def nit ñi dañuy tiit dañuy Sëñ Abdou am na lu ko dal ndax am na benn asma bu métti bu ko daan daaneel ca jamono yooyu waaye da nga daan gis ni saa yi bu toogee wenn waxtu ñu ni julli siwut rawatina nag bu dee ñaar wala ñett moom foofu moom nit ñi dañuy gën a jaaxle dañuy xam ne Sëñ Abdou mii am na lu métti lu ko dal ndax bëriwaa na lu ko daan dal luy métti waaye daaw ko tee julli si moom amul lenn lu koy tee dal lu koy dal lu mu métti loo xamante ni si daana tee Sëñ Abdou bu julli jotee nga gis ko mu romb la jóge ci kër gi dugg ci jàkka ji bu pare waggaroon na suñ borom waggar goo xam ne su toogaan di jaamu yàlla jataay bi lu mu métti doo gis mu soppi jataay bi doo gis mu wëlbati comme ñun ñi nga xam ne buñ toogee nu ne la ñu juutee Sëñ Abdou mooy koo xam ne bu toogee ba jàkkaarloog boromam da ngay gis ni jataay bi lu mu yàgg lu mu métti du ko soppi te moom nit ñëpp a yam day yëg li nit ñi yëg day yëg tànk yu métti di yëg leneen ak yeneen waaye da ngay gis ni du soppi ni mu toogee ak lu mu yàgg su xësee ba jàkkaarloog borom tànk pare wutit ak kilifa koo mën a doon boo fa ñëwee
da ngay xaar ba mu pare. loolu nag mooy waggar yàlla suñ borom tabaaraka wa taala ak jox ko cër. dafa mel ni daal ku mel ni moom wax dëgg yàlla néew ma gisaat ko dina jafe de, néew ma du am de, waaye gisaat ko moom yaakaaruñu ko wax dëgg yàlla. maanaam nag suñu borom nag bu xësee wàcceeb dogalam moom duñ mën a def lu dul gërëm dogal bi, duñ mën a def lu dul ànd ci dogal bi. waaye wax dëgg yàlla ñàkk nañ koo xamante ni si yoonu murid ñàkk na koo xamante yoonu murid ñàkk na cës la waxuma la dara, waaye lim daan liggéey ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, xoolal xasida yu ci baree bari moo ko topp. bëri waa na xasida yooyu gis fii, ndax bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni murid gi war nañ koo solutionné te moom mu teel koo xam taxaw ci, mooy li ñuy tuddee mooy imprimante yu bari ak ñu rafet loxo ñu bari ñi. ndax da nga daan gis ku rafet loxo rek da ngay commencé jël ay xasida di ko bind. ñenn ñi seen xam-xam du àgg ci mën a natt xasida gi fii damm na wala dammut, fii yàqu na wala yàqu, fii niñ commencé baax na wala baaxul. waaye Sëñ Abdu mooy képp xasida gum gis mu am ab damm-damm wala mu am ay yàq, da ngay gis ni da koy jël bindaat ko. loolu dem ba da ngay gis ñi nga xam ne ñooy mool xasida yi sax bari na ci imprimante yu mag yi, ñoom bala ñoo moolati génn xasida dañuy indi ci Sëñ Abdourahmane mu toppal ko, ñu bind ca suuf wa saxaxahu Abdourahmane Mbàkke ibnu Abdul Quddus. loolu dafa nekk lu am solo. xoola boobu liggéey non seulement yemutoon foofu, waaye commencé woon na ko tamit bi mu defee xasida yi ak di jàngale ba firi téere yi war a firi yëpp, ba nga xamante ni si xañ ne jot gi mayatu ko muy toog yenn toogaay yàgg yi, da ngay gis mu commencé di bindaat xasida yi di ko defaraat. bayit yi nga xamante ni si dafa yàqu woon ak bayit yi amoon ay juyaloo yëpp mu di ko jubbantiwaat. boo xoolee bari waa na xasida yoo xamante ni si bindaat na ko dugal ca, am na ci yoo xam ne sax daf caa taalix wax ca ay wax ngir bëgg nit ñi gën a fonk xasida yi. loolu lépp te it amoon ak taalibe lool, bëggoon sëñ bi lool, ndax mooy koo xamante ni si li xam-xam bi bari boo ko fekkut ci fu ñuy jàngalee wala nga déglu ay waxam mën ngaa bañ a xam ni xam na. waaye tamit da ngay gis ni foo ko fekk mi ngi yor ay téere, foo ko fekk mi ngi yor ay jubbanti, foo ko fekk mi ngi yor ay kii. ba ci jumtukaayu xarale yi sax da ngay gis ni Sëñ Abdu da ko daan jëfandikoo ngir defaraat mbindaan ak ndax lii ñuy wax iPhone tey nga xam ni képp koo xam ni kii yor rek da ngay moom ngay bëgg a yor. man dama naan ci Sëñ Abdu laa ko njëkk a tegi bët, boobu en 2006 la woon iPhone mi mu yor ko nii di daan ci bind ak daan ci def ab liggéey yu am solo. loolu nag benn volet kese la ci. ba tey boo ñëwee ci volet social bi ñu baree bari wax nañ ci Sëñ Abdu lim daan dimbalee ci ay nit kenn xamut nu mu toll. dafa am ñoo xam ne sax xamoon nañ ko ba da nga daan gis ñoo xam ni ordonnance bu yàgg ak bu dat ba jeex ak yëpp dañ ko daan andi di ko kii, waaye loolu lépp daaw ko xool. daan nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw jox ko ay ordonnance yu yàgg mu xool ko xam ni lii du lu bees. xañ na kii ñëw di sàkku si ndimbal daa ñëw xam na ni bu ko waxee lii dana ko def, waaye da ngay gis ni loola da koy tajaaxul, day mel ni xamu ci dara, wala mu ne la dat bi jeex na, waaye du tee lam war a seq ak yow mu seq ko yow. fi mu toll nii même boo ko joxee ordonnance boo xam ne wóor na ko ni ordonnance bi at ci ginnaaw la wala juróom-benn weer ci ginnaaw la, jàll na bu yàgg, bu la ko waxee ba pare ba nga xam ko, du tee day yëkkati lu am solo wala lu ëpp ordonnance bay jar daal la koy jox. fi mu toll nii bari waa na ñu daan ñëw ci jàkkaam jooju nga gis leen mbooloo mi bari lool ci at yu mujj yi da ngay gis ni mbooloo mi da daan bari, waaye ñi ëpp ci boo xoolee ñi nekk ci ginnaaw ñu ci ëpp ñuy sàkku ndimbal lañ. ñi nekk ci kanam di raj-rajloo rek ñooy nekk ñu daan ziyaar si ak yu mel noonu, waaye boo xoolee ñi daan féete ginnaaw di mujj nuyoo ñu ci bëree bëri da ngay gis ni ñii ñuy sàkku si ndimbal lañ. te loolu ko lépp lu ko waay jox ñooñu noonu bu leen ciy jox du ko sax xool. kim dendeel lu ko waay jox da ngay gis ni day jël di joxe te sax du ci am lu mu ci lijjanti ak loolu. kon daal Sëñ Abdourahmane moom mën nañ ni yoonu murid moom ñàkk nañ keno bu mag a mag a mag, waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala moom ay mbiram moo demee noonu. mooy fa'aalun limaa yurid, te lépp lu mu def rek noonu la. ndax xañ na lim baax a tax suñu borom gën ñu koo soxla, waaw donte amoon na fi njariñ, waaye nag lu baax mën naa am suñu borom moo ñu ko gën a soxla, moo tax mu teel koo jël. ndax at yim dund wax dëgg yàlla nit dund na fi lu ko raw fuuf, ndax juróom-benn fukki at ak juróom-ñett moom yaakaar naa bariwut boo ko dee xool ci yeneen yi, waaye nit dund na fi lu ko raw fuuf te jëfu fi lim fi jëf. kon dañuy wax ni al ibratu moom laysa bi toolil umr, waaye ibra
dëgg-dëgg wala baax nekkul ci gudd fan waaye nag dafa nekk lan ci jëf ju rafet maanaam gudd fan nekkul ci at yu bari waaye mi ngi nekk ci jëf ju baax joo fiy jëf nit ki rek bu fekkee jëf nga fi jëf joo xam ne te jëf jëm fi jëf nag yaakaar naa dafay tax ila an yarisallaahu al-arda wa man alayha ba keroog yàlla di lem suuf si jëf jëm fi jëf du fi jóge kon ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala xaare ko ci àjjana yi gën a kawe boole ko ci al-aliyyin wa siddiqiina wa suhada boole ko ci ñooñu dajale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru gàmmu wi nga xamante ne si ci la wàcc liggéey dajale ko sëñ bu mag bi dajale ko ngërëmul sëñ bu mag bi tamit ndax daana faral di wax lu mel noonu lu bari ñaanal leen mu ngërëmul sëñ bi waaw ndax man musuma gis jëmm joo xam ni da nga daan ñëw di ko ñaanal mu naan la boo demee bu ma fàtte ci ñaan man mas na maa wax jooju keroog ba ma ko waxee damaa xaw a tiit yàlla ma tiim xam na ko mas na maa wax jooju damaa ñëw ñaan lu ba pare bay dem mun ma yow it boo demee bu ñu fàtte ci ñaan wallahi lazim loolu du ma ko fàtte mukk ma ne man may ñaan lu si ñu ma naan bu ma fàtte ci ñaan loolu yaakaar naa dana doy waar loolu moom guddi ajuma gu nekk boo demaan këram dañuy wàcc kaamil ba daanaka ba 2 heures du matin 3 heures du matin ajuma ju ne ci bëccëg boo demee mawlud ba dañuy wàcc kaamil daanaka ba 3 heures yooyu ci bëccëg te bokkut ak yi nga xam ne daaraam yi gis nga ko boo demee ci koñ ba lu tolloog ñeenti daara xibla yooyu rek man lu mat ñeenti daara nga fa ku mel ni daara yi si Ibra Thian daara yi Cheikh Faye daara yi Ceemo ak yeneen daara yi nga xamante ni si yëpp ñoo nekk ci côté bi te bokkut ak daara yi tarbiya ak donga yi nga xamante ne si ñooy bay mu amoon ay donga yu bari yoo xam ni ñëpp da leen daan teg ci yoon kenn ku nekk boo nekkee ci moom ñaari at rek da nga yëg ni yow jeexital nga ci moom jeexital yoo xam ni xaj na boo fa nekkutoon mën ngaa bañ a jeexitale noonu ci moom boo xam ni boo nee ko jàkk da nga koy sopp waaw ndax waxay suma yaqafka ilaahaka al axad yaqafka min xawfika hu kulla ahad li Sëñ Tuubaa waxoon ca Masaalikul Jinaan saay boo ragalee yàlla dëgg day mel ni leneen lu dul yàlla dalay ragal moo amoon ci Sëñ Abdu saay boo ñëwee ci jàkkaam ni ko jàkk li ngay njëkk a def mooy da nga yëg ci sa xol ni yow nii man mi ñëw naa ci nitu yàlla ñëw naa ci nit ku baax kon daal xañ na lépp mënee su ko wax seere yi bari na lu ci matan wax yëpp nit ñi wax nañ ko xanaa dañuy feeñal suñu yéene rek waaye daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom daal lépp lu mu daan jëf ci lu baax yàlla fay ko ba fay ko ci lu kawe njortam ndax yàlla yaakaar naa inna allaha la yudayi'u ajra man ahsana amalan yàlla du sànq jëfi kuy rafetal kon rafetal gim ne nekkoon fii ci àdduna yàlla na ko yàlla te yàlla sàmm jeexit jim fi bàyyi sàmm ak njabootam te continuer ab liggéeyam innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi wa ma zalika alayhi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم